mbokki internet yi safoo setaan AGT News dalee nag jàmm ci xibaar Serigne Mansour Sy Cissé moom mi nga xam ne ab journaliste la nag moom daal dinay addu ci li nga xam ne moo ñeel kaaw Ousmane Sonko ak la nga xam ne moom la ñuy toppee Pape Alé Niang nekk ab document boo xam ne dañ koo génnee te waa gendarmerie nationale lañ koo defoon mu nekk lu confidentiel la moom nag nee na du ci soreegum ndax mi ngi ci ay investigation yu am solo waaye dafa am leneen loo xam ne moom daf ci addu te loolu nag daf ci def ab jàngat xam ne nag moom la état du Sénégal bëgg fi ñu toll nii moom nee na nag lépp loo xam ne dafa ñeel boobu lépp dossier leen kese lañ ci soxla mooy daal di dem procès def face to face entre Adji Sarr ak Ousmane Sonko nee na nag moom loolu sénégalais yëpp bien vrai que xam nañ ne Ousmane Sonko deful dara nekkul ci li nga xam ne moom lañ koy jiiñ waaye c'est en la défaveur de Ousmane Sonko lépp loo xam ne mën na koo def ba daal di koy éviter moo gën ndax nee na mooma bu bés boobaa dinañ gis ne Adji Sarr dinañ ko monter de telle sorte que dina yëkkati ay kaddu yoo xam ne yenn ci ay sénégalais yi buñ ko déggee dinañ xaw a découragé ci Ousmane Sonko wala bokk ñu am ay doute ca la nga xam ne moo xewoon ca mois de mars ba Ousmane Sonko daal di leen woon génnee loolee nag moom Serigne Mansour Sy Cissé mu ne nag Ousmane Sonko lu mu ko gën a mën a éviter moom moo gën waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di internautes yi ñu ci bëri daal dinañ addu ci lu ni mel dem ci ay commentaires yoo xam ne nañu ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr ak loo xam ne mën na koo teg ci deru Ousmane Sonko bi la ñu sommes tous préparés à cela ñoom ne nañ nag li nga xam ne moom la Adji Sarr fas yéene tuumaal ki di Ousmane Sonko bés buñ jàkkaarloowee ay def nga ma lii dugal nga ma fii génnee nga ma fii loolee yëpp nekkut loo xam ne dinañ ko gëm ndax la nga xam ne moom la ñu toppee Ousmane Sonko ko nekkul lenn dul wàllum viol la nga xam ne nag moo jëm ci wàllum vie privée suñu yoon nekku ci waaye itam la nga xam ne moom la Adji Sarr fas yéene débale lépp jëmale ko ci Ousmane Sonko xam nañ ne lu ci ëpp dafay nekk ay création nekk loo xam ne liñ ci jublu mooy def procès moral bu Ousmane Sonko maanaam ñenn ñi nga xam ne dañoo am ay ngëm-ngëm ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum sell ak sellal mën nañ faa jaaree daal di bàyyi Ousmane Sonko waaye nag moom Serigne Mansour Sy Cissé mu ne nag loolee mën naa am bien vrai que sénégalais yi ñoom am na benn considération boo xam ne dara mënatu koo yàq jëmale ko ci Ousmane Sonko moo tax ndaw ñi itam daal di koy tontu ne ko loolee lu ci mënti am mënul tax ñun ñu daal di koy bàyyi ndax kaddu yi ñoo xam ne depuis at ñi ngi topp ci benn dossier luñ ci wax tey duñ ko ci wax suba lañ ciy génnee tey du bokk ak la ñuy génnee suba ñooñu mënuñ ñoo tax bàyyi la nga xam ne moo di suñu ab ngëm-ngëm ak yaakaar espoir bi nga xam ne lañ am ci Ousmane Sonko bu fekkente ne nag ñoom am nañ seen ay manigance suñuy def nañ ko yemale ci ñoom te xam ne duñ ko nangu duñ ko accepté te duñ leen déglu benn yoon leen na moo leen yitteel mooy atum 2024 ñu dem gunge seen ab président Ousmane Sonko à ce que mu dem toog ca palais ba remplacer le président Macky Sall ñoom nag xam nañ ne enjeu yi nekk ci réew mi nekkul lenn dul pétrole ak gaz bi nga xam ne daal dina fiy feeñ loolee nag nekk loo xam ne lu nekk dina leen koo jaral ndax ñoom seen ay intérêt nuñ ko préserver donc la ñuy wër waaye itam ki di Ousmane Sonko xam nañ ne bés bu jëlee réew mi dina nekk koo xam ne du leen a arrangé ndax lépp loo xam ne ay bien mal acquis la woon dina ko nangu ci ñoom te li leen yoon waroon toppee lépp durant seen ab nguur moom Ousmane Sonko dina ko remettre sur la table bu ko defee lépp ñu mettre ko au clair. mbokki internet yi safoo setaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor